dama lay tënkal rek. gis nga yoon bi ma jël yoon la bu ma war a jaar ala kulli xaal mënuma ko jéggi. yoon la bu ma war a jaar bu waree jeex rek dina jeex ci njëkk ak teraanga ak dal et par la grande porte sud. ma toog xaar yàlla ci leneen lu mu may dugal ma dugg ci. mais yoon la rek bu ma war a jaar. waaw du éternel lu ñaanu ma yàlla mu éternel. yàlla bu mu éternel. parce que doomu jullit la je suis jeune am ay doom ëllëg ma war leen tette ëllëg ma war a nekk ak ñoom war a ci Makka war a defi lépp lu doomu jullit def bëgg ko te am na loo xamante ni àndul ak li may liggéey. dëgg la. am na fu may toll. mu neex ma mu naqari ma damay libéré wu jubli ci suma bopp jubli sama diggante ak suma borom. toppatoo suma famille encadré samay doom. ñaan naa yàlla balaa muy jot li ma ci bëgg as tuut ma am ko. ba sénégalais bu nekk bu déggee wàlli ëllëg ne ah wàllikat defoon na fi lii. tôt ou tard dinaa xewi ci.